Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi fa xam lu ma gis Nekhuma te danaa ko wax. Yéen ndongo yi vidéo seeni dambal di ko yónnee xale jigéen ñi laay waxat. Bari na vidéo yu fi lig te ñun ñëpp xam nañ kan ak kan lañ ci gis. Bàyyi naa xel ne nag li ëpp ci yéen ñu koy def ay mag ngeen. waaye loolu du tere man li ma ci war a wax danaa ko wax. bu àdduna sosoo ba léegi ban jigéen nga gis bu ay vidéo nen di yëngal. kilifa yu ñëpp xam ñi yàgg ci àdduna bi mënu leen a jëfandikoo seen xel. wax ma benn yoon bu ab femme jàkkaarloo ay xuur taxalikoo sagom. loolu problème mu góor la ndax bu ngeen buggee lëkkaloo du ngeen xamante li ngeen di def. vidéo bi ma ci mujj a gis xale bu jigéen bi Zadi la ko doon ay Zadi paa bi futtee ko taxaw mu ne ko give it to me Zadi mu ngëb yëfam di motoñ. te lii yëpp maanaam ngay foog ne ñaar yuy lëkkaloo la sax boo ko déggee waaye yëpp ci ay téléphone la. bu jigéen ñi demee ba soxla xaalis mbaa ngeen yàqu mu laaj la million. boo ko joxul mu uñi sa sutura ñëpp teg ci seen bët gàcce topp la. bu ngeen paree ñëw di jooy naan am innocent my family is hurting waaye bàyyi yëpp ci loxo Allah subhanahu wa taala. nga fàtte ne yàlla am fi woon bi ngay def kàppi nii di ko vidéo yu mel nii boo koy def danga ciy xalaat sa njaboot gi. sa jabar du jarate dara ci bëtu nawleem. say doom duñ xamante jàmm ndax fuñ gëstoo moromam yi ne ko sa sulu bay waa ngi nii ma xame keroog rek maa ngi fekk ñaari jéeg ci marché bi di wonante ay vidéo mu ni bii mooy bu politicien bi waaw moom nag awra yi dañ gaata waaw waaye soo bàyyee xel yaatuwaay bi baax na xarma landscape ko yaatuwaay bi moom baax na. beneen jéeg bi ne waaw sula wu baax la amee moom masha Allah. ñuy senante sa ne nii ci WhatsApp bi gune yi naan payi NPP bi moom bosam is not bad at all wax digga neex yàlla xam naa su ma demee ba toolu ci moom I want. loolu lu ko gën a ne musiba te leer na la ne internet bi lu ci xas ba dugg fa lay maxe ma wax mu ëssi beneen vidéo naan fay def ay leeral xëy man góor laa man faalewu ma loolu man góor laa booy du benn dëgg faale nga ko bay waaja dee maatay moom ku koy fajee gàcce nga ruus ba pare seen kawar yi ci suuf dee leen koy wàññi bu ngeen ko manta wat comme ci neex na nga ne njalla fa réew su ma gar neexu ci maa moom suma Yuusuf bu ma la neexut bu ma seetaan. dégg naa am na ci koo xam ne moom fa bëggoon a xaru bu vidéo bi liggéey mu ne bàyyi leen ma een ko sa dund kay ngay een waaye vidéo bi moom fay continuer. nen yu rëy du ngóora jàmbaar mooy ko am self control ak discipline. te bu ngeen di def seen yu bon yi lan moo tax ngeen tàmmu ci jëfandikoo Vaseline pot bi ma daan jënd 75 di ko diwoo léegi dem na ba 250. gaay naa xam nga léegi essence bi fase du benn essence li ngeen ciy jënd moo bëri jox ma benn Vaseline pot bu mag bi foog njëg li yokku. leneen li may wax na yéen jigéen ñi laa koy wax yow mi tasaare vidéo boobu yaa gën a yées ki ci ne doomu aadama ku ko suturaalul yàlla du la suturaal yow ma xiyam. yal nañu yàlla laax fu yàq xàggul yàlla musal ñu ci pexeem noonu boole xol yi def ci yërmande ak sutura. allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahlan. fa xam lu ma gis neexuma te dinaa ko wax fa xam lu ma gis mu neex ma te dinaa ko wax. foog naa next dama shoot benn hot topic maa ngi startoon benn segment hot topics foog naa benn episode laa defoon su ma amoon like a very interesting one like right now I could do it, you know. I'll think about it.